mu mel ni waxtaan wi nag mën naa am du gudd sax ndax it barab dina deme nu nga xam ne bu nit ñi jàngoon fatiha dem sax mu doy tabaarakallahu ndax mbég rekk la nit soxla te ku ne xool sa morom mbég am na ci jataay bi yal nañu yàlla def sutura ba ñu jàkkaarloo noonu ak kanamu yàlla ak yonent bi ëllëg amee mbégéré ma wamam bi abil abbaasi wamam bi abil abbaasi yadxaku yowma laa tara nnaasa illa bayna baakin wa daaxiki waaw kon nag ñay ree ëllëg yal nañu ca yàlla boole may ñaan nag ñu déglu waxtaan bi déglu xel ndax jamono léeg-léeg dafa am fu moo toll nit ñi dootuñu taataane seen xel dañuy taataane seen xol te boo taataanee sa xol bu ñu la waxee kàddu gu la bégloowul kàddu ga du la jariñ ndax danga koy jàppee safaan te asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum kàddu sax mën na la bañ neex waaye dëgg ga ca aju boo ko déglu xel mën na la jariñ mu mel ni nag waxtaan wi moo di dafa am lu yàlla sunu boroom boole ci sunnaam ba mu bindee mbindeef yi ba léegi ba keroog ñuy delluwaat ci kanamam sunna boobu du fi jóg sunna bi mooy lan mooy sunna wuute ndax bu wuute amul yitte du am te bu yitte amul àdduna du dox te bu àdduna doxul yiw du mën a am te àdduna nag ku fi amewul yiw boo demee àllaaxira it doo fa fekk yiw loolu taxoon mag ñi di ñaan rabbana aatina fi dunya xasana wa fi l-aaxirati xasana wa qina adaaba nnaar mu mel ni nag wuute dafa am lu ca feeñ ndax nekk gi mu nekk sunna yàlla mu wax ñu ci alquran wala yazaaluuna
muxtalifin illa man rahima rabbuk nee na wuute du fi jóg mu mel ni yàlla nag wuute ñu delloo ko ci li ñoo tudde diversité moo gën ñu dellool ko ci li ñoo tudde opposition waaw waaw moo tax nit dana wax baat te bu teylu woon tuuti rekk yëg ni baat bi njuumte la parce que ki jóg ni tabax réew moo ma tax a jóg ak ki ni taxawal diine ak samp diine moo ma tax a jóg ka ko wax ni yow te tudde boppam ci cadre la mu nekk opposition kenn mënu ko dégg benn ñu bokk fu ñu jëm ba bokkuñu ko